asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara nag ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci bis ba màgg bi di leen waxal jumaa mubaarak mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi dëgmal ci bis bu màgg bu ñuy wax bisu tabaski mu bokk ci feet yi nga xam ne ci feetu jullit yi gën a màgg la beneen feet muy iidul fitr kon iidul adha ak iidul fitr nga xam ne yaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi bàyyi mu tombeeg weer bu màgg ñu koy wax zul xijja muy weer wi ñi nekk te fukki fan yi bokk ci fukki fan yi gën a màgg maanaam fan yi gën a barkeel ndax am na bis bu fa nekk boo xam ne bis bu ràññeeku la muy yawmu arafa muy juróom-ñeenteelu fan xam ngeen ne nag tabaski li ko waral mooy digal li borom bi subhaanahu wa taala joxoon yonent yàlla Ibrahim ngir nattu ak gëmam ngir xam tolluwaayam digal loolee mu ko joxoon ngir mu rendi doomam ji Ismaayil ginnaaw bi mu dëggalee loolu ba nar koo def ci la ko borom bi subhaanahu wa taala wottee am kuy ñu koy wax am tabaski loolu nag boobu ba tey jullit ñi dañ koy def ngir jege borom bi subhaanahu wa taala maanaa daan ngir jaamoo ko yàlla xam ngeen ne nag am tabaski ci boppam borom bi subhaanahu wa taala lum fonk la wax na ne bisub tabaski wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bisub tabaski nit defalut lu borom bi gën a bëgg lu dul mu tuur deret maanaam mu am tabaski moomee nag mag ñi daanañ ci jukki ay tegtal yu bare ngir njariñ ja ca nekk lu weesu am tabaski ndax bari na gàllaaj yoo xam ne sax da nga dégg ba tàyyi ñu ne la ci béjjënu tabaski wala béjjënum tudd lañ koy def ba ci bopp bi sax mag ñi daawuñ ko sànni ñaare kàngoog bopp bi buñ ca noppee nañ koy suul ci kër gi wala ñu wut fuñ ko wékk moom it gàllaaj la waaye nag dana la indil tegtal boo am solo boo xam ne moom it ci deru tabaski lañ koy liggéey bu fekkee amoo ko woon nga am ko te bàyyi ko xel te fas yéene koo def tegtal boobu nag mel na ni masoon naa la ko jox waaye dama la koy fàttali wala boog ki nga xam ne jotu ko woon mu jot ko ndax day tegtal bu am solo buy jëm ci wàllu manes na ko def ci kër manes na ko def ci bitig bi ngay liggéeyee manes na ko def sax ci biir entreprise bi nga nekk bëgg mu yokk bëgg mu dox ni ndax ci ak ubbiku lay dox ak luy ñoddi mboolo ak luy ñoddi bayre ak luy indi barke ni yàlla barke la tabaski ak nim ko siiwale incha allah boo ko defee barab ba nga ko def noonu lay mel su ko defee nag sa deru tabaski wala weneen deru tabaski sax woo mën a am buñ la ko defaralee ba mu nopp maanaam dañ la koy fullit ba nga xam ne des na ca mën a bind su ko defee nag boo wëlbatee der bi ca ginnaaw nga xam ne foofa la ñuy bind loo fay bind sooratu zumar yi nga fay bind sooratu zumar yi bu ko defee nag soo koy bind da ngay wut doomu xaal boo mën a am nag baax na waaye na nag doomu xaal bu dëgër boo xam ne danga ca mën a toog
xam ne dangay teg doomu xaal bi ci biir der bi bu ko defee nag nga toog ca di bind ca der ba suratu zumari ba mu jeex. suratu zumari taxu ko gudd lool, yaa xam nag daa nga koy binde, yaa xam big fotor nga koy binde, yaa xam big boo ko mën a bind rek baax na, nanga ko ci bind rek. su ko defee nag boo ko ci bindee ba noppi nag nga boole ko ëmb ko moo xaal bi, takk ko moom dëgër, muuru ko ak morceau perkal, gas ko suul ko ci sa barab. foo ko def dana barkeel, dana am bayra te dana ubbi ko. loolu nag tegtal la bu ma lay may ci deru tabaski. bu fekkoon ne amoon nga ko ma fàttali la ko, bu fekkee amoo ko nga am ko te fas yéene koo def, lu am solo la. kon mbokk mi loolu laa lay indiloon ci wàllu tabaski. xam naa dana dikkaan bu baax sax ci incha allah bu ñu ko yàlla mayee ñu waxtaane ko ci am tabaski, saafaante baalante àq. kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.